Sénégal réewu teraanga la ba tax na boo dalalee ay gan sa kër dañ ko war a yëg dañu war a toog fu nooy. sa néeg nag mooy fi ngay dalloo mën nga ko mën a décorer nu mu la neexee am salal bu yand bu am classe say bagage nag daara du taxawaalu ndax am naa armoire bu yaatu. sama bërëbu liggéeyukaay nag dama fi war a nekk à l'aise di toog lu yàgg sama digg du metti lépp lu ma soxla nag nekk ci table bi te neex a jot. di mën classé sama dossier yëpp te dara du ma réer. kon nag lépp loo leen soxla ci sa meuble kër wala mobilier bureau da nga ñuy seet si fii ci Alba Trading. Alba Trading mu ngi nekk Sébikotane boo jógee Dakar jël péage bi sortie 12 bi ngay génnee boo jëlee TER bi nag mu gën a yombati. Maestro on the beat. Ville de Dakar, Orange, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les Quais Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Douglefi.com, Alba Trading, Sapco, Eau Minérale, c'est où? Vous offre Sen Petit Galet Summer Fun Show. Éclairage public. Un Dakar mieux éclairé, plus sûr et plus économe en énergie. Grâce à l'éclairage LED, notre ville brille de mille feux. Je rappelle qu'il y a plus de 300 lieux publics à Dakar. Donc, quand on parle d'éclairage public pour la ville de Dakar, c'est un marché clientèle, ça veut dire un marché que la ville lance sur 3 ans d'un montant de 15 milliards. Donc, ces 15 milliards couvrent l'éclairage public, couvrent le pavoisement de Dakar pour les fêtes de Noël, et couvre aussi les feux tricolores et couvre aussi d'autres initiatives de la ville, comme cette initiative qui consiste à mettre quelques centaines de lieux publics au solaire. Et là, quand nous quitterons la cathédrale cette semaine, nous serons sur la mosquée de Dieuppeul et nous serons aussi sur la mosquée d'Unité 13 aux Parcelles Assainies. Et pour cette année-ci aussi, nous comptons mettre d'autres sites, donc des lieux de culte au solaire, en l'occurrence la grande mosquée de Dakar, la mosquée Massalikul Jinan, la mosquée omarienne ainsi que la mosquée des Layènes à Cambérène. Grâce à ces initiatives écologiques, l'installation d'énergie solaire dans les lieux de culte et éclairage public, Barthélémy Diaz a aidé l'État à économiser 3 milliards de budget. Ensemble, marchons vers l'essentiel. Maxit, c'est ta nouvelle appli tout en un qui te permet de tout faire sur une seule et même application. Retrouve Orange et moi, Orange Money, la boutique Orange et plusieurs autres fonctionnalités dans ton appli Maxit. Rendez-vous dès maintenant sur App Store ou Play Store pour télécharger la super app Maxit. Pen app pour l'EP, Pen app pour ñëpp. Orange. dafa neex la liya waaw waaw Mel bu baax daal moo noppale mënee fii mënee fële daal la liya moo ma doy si ndekki waay xoyal ci sa kaas ndekki lu neex lool la liya dafa neex la liya waaw waaw booy ndekki la liya wayal lool ak la liya ki mooy meewu la liya jaaykat yi nangu nañ borom kër yi nangu nañ xale yi moom lañu taam neex ci ndekki gën ci wayal ci la liya neexu da bañ mooy meew mi wóor un produit Cosedi. En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like number 10 au Like numéro 10.
la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps. Waouh! Une bouffée d'oxygène pour les enfants. Parfum Bébé Rose, une large gamme pour enfants. Sans alcool nak amna Laura de Explora. B01 Brat Fontana Lulu Kate Mousse Spider Spoop Pub Tom and Jerry and Sweet. C'est exclusivement pour les enfants. Bébé Rose, xale yi ñoo ko moom. Depuis combien d'années maa ngi liggéey sama ay clients dañ ma mës a respecté. Papa dama yëpp manich bi day tëj. J'arrive mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci les contrats du Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail c'est le travail. Désormais, avec Distingo, achetez vos remèdes de papier à carte de haute qualité fabriqués au Sénégal. Waa maman, fii du yoonu manège bi de waa man kañ laa yegg. Chérie, kuy waliyaan dafa fekk sa dëkk tëggul ak Distingo jaratul ngay commandé kayit bitim réew qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree. Mon trésor, merci. Distingo se distingue par sa qualité. Spécialiste numéro 1 ci wàllu immobilier mooy Vision Holding Immo ak Vision Holding Immo jaaxle jeex na tey ma wax leen li tax ñëpp taamu Vision Holding Immo ñoom daal seeni mbir amul fenn jaay la terrain ba noppi tegal la ci bu la neexee sax ñu tabaxal la ko waaye yéen li neexul te nag li si gën a neex mooy ak Vision Holding Immo dañoo ànd ak jamono nag am ngeen possibilité am seen terrain mbaa ngeen am seen kër te nag doo leen sonn maanaam mën ngeen ko fay par échéance ak Vision Holding Immo tout est possible xoolal lii fii rek la am jaay la terrain doxal la sa procédure yëpp doo am benn jafe-jafe si toppatoo say këyit maanaam ay këyit yu leer ngay am ci Vision Holding Immo benn la ñu fi de Vision Holding Immo ñi nekk fii ci Zac Mbao si wetu clinique Nabi en face banque Sebao wala si 78 122 02 79 ou 77 883 68 68 Vision Holding Immo une nouvelle vision pour un nouveau départ. Du 1er juillet au 30 septembre, le Palm Beach Resort & Spa à Saly vous accueille avec des tarifs exceptionnels durant tout l'été. Découvrez un havre de paix idéal pour des vacances d'été en famille. Des chambres élégantes et confortables. Des activités pour les grands et les petits. Une cuisine délicieuse et raffinée. Le tout dans un cadre accueillant et chaleureux. Profitez d'une réduction exceptionnelle de 20% du 1er juillet au 30 septembre pour les enfants de 3 à 12 ans. Pour plus d'informations, contactez-nous par téléphone au 33 939 59 99, par email ou sur nos réseaux sociaux. dugal fii di benn site e-commerce boo mën a amee bépp produit ak service boo soxla ak suñu personnel bi nga xam ne dañoo compétent et qualifié. télé bii nag ni nga ko gisee nii nu mu rafetee design bu rafet simple boo ko gisee doo ko foogee mais télé bi écran bi blindé la. télé bi boo ko dóoree du toj. instant yii bu nga si texté non. Faux plafond dafa nekk liggéey bu xaw a spécial
am na loo xam ne tamit pour extérieur la maanaam si biti. comme je suis en partenariat avec Dugal Fii. te lépp mi ngi si biir. képp ku ma soxla rek boo duggee ci Google Fii. orientation bi maanaam bu. waaw di la wax ni rek tey dañ leen indi le volupté musc Tahara. volupté musc Tahara. ku ko bëgg da ngay dugg dugalfii.com nga daal ci si commandé. Infinix dafa nekk téléphone yoo xamante ne sénégalais yi war nañ ko mën a bëgg. sénégalais yi bëgg nañ ko commencé nañ ko adopté. boo seetloo tey ci sama boîte yi nii da nga gis ne dama cee def benn sticker bu orange. maanaam téléphone bi boo ko jëndee nga dugg ci dugalfii.com nga jënd ko. Orange dina la may 10 gigas de connexion directement. ñun nag ñun ñooy waa Bambinerie 2T ñun dañoo suñu spécialité mooy lépp loo xam ne maman soxla na ko ak bébé moom la ñuy accompagner. indi nañ leen ay extension musculaire ay rouleau abdominal ak ay poignet ay barre de poignet. d'accord ak ay correcteur de posture. d'accord ñoo xamante ne dañuy tegal sa loxo ci foofu. multimédia moom spécialité informatique la. d'accord lépp loo xamante ni matériel informatique la rek boo ñëwee ci suñu boutique donc ko fay fekk. ñoo ko bokk képp koo xamante ni. soxla nga produit loo multimédia mën nga dugg ci dugalfii.com. jeex na ko fa am. loo soxla rek dugal fii am ko. ñu fàttali leen rek ni que tous ces produits sont disponibles sur dugalfii.com da nga fay dugg choisir say articles ak nu mu mënti toll nga toog sa biir kër dalay fekk si ci moins de 20 minutes bu la neexee tamit nga contacter ñu ci 33 867 90 76 ou bien 77 267 20 20. ndox mi neex na te oyof na. Au minéral démocratisé. Est-ce que kontaan ngeen waaye tàccuwaatal ma xale yi waaye s'il vous plaît encore une fois. mais waa Sali lan la seen yaram dafa sedd ci saa si lan la. say yee. bañ bëgg force la. billaay wallaay far force la. bëgg far force la. ku ci topp sa waay. sa loxo jaka far force la. kuy sa jaatu yaay. sa loxo jaka far force la. jëy. la ilaha illallah. ñëwal.
ñun dañuy lembi bana ñay may so sédé ma may sama waaji ba may li sa ja mali ba manar ma jaara waye ana waa Mbuur ana waa Mbuur ana waa Sali ana waa Mbuur Seka ana waa Sali ana waa Mbuur Seka ana waa Sali ne ko rasaxun tegin te juglinda lay la law ges daysa Fatou Sarr waaye ku sa yaay di aaw tàccu sa loxo waaw na loxo yi day dee taj waaw billaay ku ko def yàlla nga fekk ki déwén xolal lëmbal ina mocci ne lëmbal fiiri ina mocci lëmbal ina mocci ne lëmbal fiiri ina mocci xolal lëmbal ina mocci ne lëmbal fiiri ina mocci Fatou Sarr bing si côté bi ne bing si côté bi nii bing si côté bi nele bing si côté bi nii maa tekki miskini jalla xobu daanu boobu si gidi joy mën a paaje ko mu wilin sukar bana buroo jeex tànnal ma ja ey xale bu ko mën nii la koy defe waaw ci buñ la safo seen loxo ci kaw bindu couleur yëkkati sa loxo seen loxo ci kaw waay seen loxo ci kaw ni billahi da jigéen ne noonu Grand Yoff xamoon naa ni bu ñu dajee waaw ni bu ñu dajee nii lay mel ni xol bi ka ca njëkk a jiitu ni billahi da jigéen ne noonu te man mam gor xamoon naa ni bu ñu dajee waaw ni bu ñu dajee nii lay mel ba géej ka ca njëkk a jiitu ni billahi da jigéen ne noonu Tëngéej xamoon naa ni bu ñu dajee waaw juuti bu ñu dajee nii lay mel loxo lay sidina lay gisa lay maxtaan lay alasan maam li maamu lay ne woon géej gërëndul moo dëkkee laayo kuy le bu jugal ja
jaayo ani ngeen lebu yeey kuy lebu jugal jaayo ani wasali wasamon wasali wasamon dégguma leen ani waa Grand Yoff ani waa Tëngéej ani waa Pikine oh lebu oh sikki jaatu man jaay abu dem ak bay ma sey lebu ma di maram doy ñugumbe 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 ma ñëw pare ngeen pour ñugumbe ana lebu yi xanaa fi amay lebu ana lebu yi ana lebu yi xanaa fi amay lebu fii rek ñugumbe ay lebu lañu fii ay lebu lañu fii ay lebu lañu fii seen loxo ca kaw fii ana lebu yi fii waaw waaw doxal kay jaaduna buñ goree jaaduna ku lekk ci bu jën bu yàlla may ñaanal mool jox naa la leen jox la leen j'ai tout donné tout donné every now do ma lekka dama dëgg lu bëgg fay bu ko forcé kàkkatar bari ci ko lañ ko xame lépp lu wax lu meew dama seet kaay déglu man bàyyi na la anyway seen ci kaw lépp lu ma nekk mu glow up mais amigo man ma la off dara mi si la ba maa ngi jom ma lu neex di roso balante teguma fa ma say de wayre def lu am class te ci di xëy neex ma yëngal àdduna jonge sax waru na teguma gentu gi jeex na way leen bokalale dina la do Aïcha Aïcha bokalale sokalale dina loxoy na loxoy daje
muy def li tax eta muy def ay waxata ko woon koñ bi dañu naan du dëkk du dëkk du dëkk du dëkk du dëkk du dëkk Île de Dakar, Orange, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les clés Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Googlefy.com, Alba Trading, Sapco, Eau Minérale, c'est où? Vous ont offert Sen Petit Galet Summer Fun Show.